cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Seye borom tawfeex di fajkatu cosaan buy jëfandikoo gàncax ngeen mën koo fekk ci Dakar Thiès Kaolack Touba Saint-Louis seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Seye borom tawfeex ngeen mën a jokkoo ak moom ci Dakar 77 390 53 53 Thiès 77 473 17 17 Kaolack 77 473 16 16 Touba 77 618 99 99 Saint-Louis 77 478 92 92 seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Seye borom tawfeex ki nga xamante ni lu mu laal mu féex moo leen di may. Yegsi nga biir Ndar maa ngi rakk ñëpp far dañuy teral gan dara du tàkku sànnu Ndar dal leen ak jàmm te rek leen ne naa leen jàmm ngeen fi fekk ganu Ndar yi ñii de dañoo xaw a sikk gan yomb naa mu ñël ganu Ndar gan yomb naa mu ñël ganu Ndar yi ñii de yomb nañ mu ñël ganu Ndar yi gan yomb naa mu ñël yegsi nga biir Ndar maa ngi rakk ñëpp far dañuy teral gan dara du tàkku sànnu Ndar dal leen ak jàmm te rek leen ne naa leen jàmm ngeen fi fekk ganu Ndar yi ñii de dañoo xaw a sikk gan yomb naa mu ñël ganu Ndar gan yomb naa mu ñël ganu Ndar yi taal nanu ba dem taal nanu oto bi ba dem oto bu xonk bi gaari fi taal nanu na ma xudi dem rek police police moo xaw ma nan la 15 xola ña nga yor oto bi di beraake wol 15 super te daa tiit de mu ngi naan moom moo oto bi dañ koy dàq moom moo oto bi yàlla nañ ko dàq ñaari dof yi de buñ peree ci oto bi feeraay lay doon dof yi ma gis xola bi ñuy man beraak xam nga la laay ragal ñu dawal nag tàbbal ko ca dex ga loolu rek laay ragal oto bii de dañ ko doon jël laaluñu ko man bi ma leen seen la ak sama yéeli jënd ak jaay daa jar xulo li ngay ut amul kay jarul xulo daa daan am amul lay wax yow yaa doon taga waa gaal bi ne ñu ñoo dóor oto di fen su waxee ma leen ko naan de lan nga leen wax dama xam ni seen kaaraange laa bëgg ndax oto wóorul te xam nga affaire électrique la mais bañ direction bi rëcc leen may wax ko ni leen ñoo dimbali loolu son dama la tax nga mën a fen yow lan moo ci sa yoon dama ñëw naa leen xool pour dem leen sauver rek xamal nga sauver yow boo sauver sa bopp yow waay jaw sa fen ngay fen ni seytaane bay bëgg a dee moo tax sa vidéo bi daanu fii amatoo dara di fen suuf bay bëgg a dee xoolal du ngeen ma énervé nag wax naa léegi li ma mën dama leen doon sauver bu dee reewantalu nag ma naqu leen léegi waxal te bul ñu joxoñ ñu ñaar ñoo suuf bay bëgg a dee sa kanam gu bon gi leew dégg xoolal ana yoon bi fan yow bandi woo sax yow ana ban yow wayu woo yow yow bandi woo yow fan la yoon bi sàccoon waaye yow bandi woo sax yow lan la loolu lan la dafa day Dumbe
Ndumbe ndànk rek Ndumbe waaw kaay leen Ndumbe yàq nga tàggat tafa bi Ndumbe yàq nga tàggat tafa bi Ndumbe jariñ ba bàyyi ma waay Thiès benn bët lay def ma Thiès man benn bët lay def ma Thiès yow day def la benn tànk doxal ma ko yow lii lay def waxal ak man lan lay def waxal ak man ñu fekk ma fi waaw kii dugal ma fi ku keneen ku dugalaa ma beneen ku waaw may sant ku kii benn taxaw leen yow rek dama waay yow ma xoj na ngeen jël seeni bagage da ngeen ko jël fii moom su ngeen fi fanaan yéen boy bi leew lay jaay maa ngi leen di xaar fii day jaay ma fi bu mu xam ni baal doji xoolal ñii soo leen génnewul Ndar dañu lay rey wol ma seen man sama bët la ñu wol ma seen nijaay mu ñëw joram day rey la de laa ilaaha illallaah waaw ñëw leen sadi bu ngeen dee ay góor dëgg teg leen seeni xeer teg leen seeni xeer Ndumbe door ko fetal bal fetal door ko fetal te xanaa denc loo fetal moo ngi nii ci imaam laa jëm xaw ma ban boutique waaye fii moom dootoo fi jaay. ñun génn na seen kër ñun génn na seen kër ñun. loolu la ñoom bii Ndar. di nuyu mbokki internet Fekh TV yëpp dañu seetaan. di wax ne ñu ngi leen kontaan bu baax a baax ci lépp lu ñu dugal ngeen suivre ko kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm waaw ganu Thiès bi macha allah commencé nañ ko ci bismillahi rahmaani rahim teere ko ci alhamdulilahi rabbil alamin parce que nit ñi seetaan bu leen joxul woon lu baax duñ ko xool kenn moomul kenn mais gars yi li leen di jox moo neex bu baax ñoom ñu toog di ko seetaan di ko apprécier kon tey fépp fu affaire bi agsi ñoom la ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. lan moo la gën a marqué ci saison. waa Ganu Ndar moom dafa doy waar loolu Ganu Ndar macha allah liggéey bi set na mais nag bu lëg-lekkee alam na ko gërëmee coy yi mooy techniciens yi c'est vous les techniciens ñu ngi leen di sant di leen jaajëfal di leen wax lépp yéen la tey Ganu Ndar lu ñu ko def lu mu neex techniciens yi bu leen neexee seen son ñu def ci xor brouillard caméraman yi monteur yi bu ko neexoon def ci lu ko neex jaxase ko ba kenn du xam looy seetaan kon jaaraama yéen ñu ngi leen di sant di leen gërëm li ngeen bëgg yéen ko xam yàlla na ko yàlla defal li mu ci gën a neex bokk na ci parce que séquence par séquence yëpp ay neex vraiment yëpp ay neex mais li ci gën a neex man boog li ma ci xaw a daaneel mooy bi ñu demee ci dex bi ñànku lamp ci dex bi ñu ñëw di ko bës loolu dafa neex trop ak bi ñu sàccee oto jaambur bi di daw ci digg tali Ndar bi ñaan nii jàkkaarloo camion yi mu óor ma ne man kii li muy def risque la. ñànku di jeex frein yi. naan ma ani frein yi naan ko moom ca kaw xam nga loolu dafa doy waar. séquence bi ma gën a neex ci Ganu Ndar yi mooy séquence bi Ndayane di sàccee téléphone bi ci cas boobu moom. marqué na ma trop dafa cool waaw ak bi ñànku labee noonu boobu it boobu neex na ma trop vraiment am nay scènes yu neex ak bi gaa yi tegee dil cas ba dóor xaalisam bi waaw Ganu Ndar bi moom laa lay wax maanaam li ma la waxoon fee rek donc mën naa toog di wax ni bii moo ma neex su ma ko toppee daanaka day jeex. lan lañ mën a xaar ci saison 2 bi. lu gën a neex saison 1 bi rek waaw dina am ay surprise yu garaaw. mais yaakaar ngeen ni saison 1 bi ni mu kawee dimension bu mu toll mun ngeen def lu gën a neex loolu. yaakaaroon ne ki def Ganu Ndar Ganu Thiès mu neex mu ñëw def Ganu Ndar mu gën a neex mënut a gën a yokk.
di dama lay laaj loolu pour nga wax ko ñi nga xam ni ñooy xaar saison 2 bi ak pas-pas yàqamti loolu. ñun ñoo def saison 1 Ganu Thiès def saison 2 yaakaar naa def koor def première saison Ganu Ndar ñooy defaat Ganu Ndar deuxième saison bi musut yooyu yëpp. donc gars yi koy xaar nañ xaar te xam ni saison 2 moo nar a dàq. waaw foofu bokkul sax waaw moo ci lañ gën a tranquille donc ci laa gën a nekk sax. yegg si nga biir Ndar maa ngi rakk ñëpp far dañuy teral gan dara du tàkku sànnu Ndar la leen ak jàmm te rek leen nee naa leen jàmm ngeen fi fekk Ganu Ndar yi ñii de dañoo xaw a sikk gan yomb naa mu ñël Ganu Ndar gan yomb naa mu ñël Ganu Ndar yi ñii de yomb nañ mu ñël Ganu Ndar yi gan yomb naa mu ñël cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Seye borom tawfeex di fajkatu cosaan buy jëfandikoo gàncax ngeen mën koo fekk ci Dakar Thiès Kaolack Touba Saint-Louis seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Seye borom tawfeex ngeen mën a jokkoo ak moom ci Dakar 77 390 53 53 Thiès 77 473 17 17 Kaolack 77 473 16 16 Touba 77 618 99 99 Saint-Louis 77 478 92 92 seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Seye borom tawfeex ki nga xamante ni lu mu laal mu féex moo leen di may. Ganu Ndar yi Ganu Ndar yi